yéen a ngi ci sunu people TV di chaîne YouTube bi leen di jox xibaar yi gën a wóor te leer wéy leen ci abonné ngir ngeen mën a dund xibaar yi wóor te leer moo xam actualité politique sport people buzz société lépp luy xibaar bu gaaw fii rek ngeen ko mën a amee bu ngeen bëggee jàllale seen ay publicité ci chaîne bi moo leen lu gaaw ci sunu numéro service commercial 77 732 92 37 bu leen fàtte di abonné ci chaîne YouTube bi di sunu people TV. Hello mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme ni mu koy defee saa su ne tey nag damay wax ak ñi nga xamante ne ruube rek la ñuy def ak ruutaale nee naa la ruube ak ruutaale nag boo ko déggee mooy ñi nga xamante ne dañuy fekk ñaar ñu ànd rek ñu daal di dugg ca diggante ba rek di leen jéem a ruutaale ak di leen jéem a jaxase ak di jéem a yàq yooyu nee naa la loolu rafetul. ndax nit yenn saa yi day am capacité ci liggéeyam di ko def nga daal di jóge fee rek fekk nit ka di ko jàppale ca la muy liggéey rek nga daal di jóge fee woon nit ka naan kaan kii li mu lay jàppalee dalay yàqal ak dalay exploité dalay def nii dalay def naa nee naa leen bàyyi leen ñaar ñuy ñu ànd rek te daal di dem seen yoon waaye nee naa la da ngeen di fekk ñaar ñuy ànd ngeen dugg ca di ruutaale di ruube di wax waxu saytaane ak di jaxase rek te nee naa la nit boo dofee ba ñu jaxase la ak sa nit ba ngeen jaxasoo rek boo toogee ba waxtaan ak sa njëgënaay rek di nga xam ne kii li mu lay wax ay duul la te ay fen la kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax boo amatee sa nit ngay ànd ak moom nee naa la bu ci xajal sax pusa te bu ci dugal kenn ndax nee naa la da ngay mën li ngay mën di koy def duñ la jàppale kenn jóge fale di la jàppale ca la ngay liggéey ñu naan kaan kii dalay exploité kii dalay def nii dalay def naa nee naa leen dee leen bàyyi ñaari nit ñuy ñu ànd ba mel na mburoog soow ngeen bàyyi di ca jaxase kaani ak poobar saytaane ngeen fimiste ngeen ay ruube ngeen ay jaxasekat ngeen te ku leen déglu nee naa leen di ngeen taal àddina waxuma la Sénégal rek waaye àddina ngeen di taal kon dama ne la sama gars yi tey ci ruube ak ruutaale laa doon wax tey nee naa leen bu ngeen gisatee ñaari nit ñuy ànd kenn ka di jàppale morom ma rek jàppaleen ca rek mu daal di dem nee naa la waaye bu ca nekk rek di ruutaale rek ak di ruube kon tey sama vidéo ci loolu la doon wax